neex lamb la. Cheikh Super Diamono xeex arrangé wu ko mais Boy Seye xeex arrangé na ko. parce que njool la ak ndaama mais Cheikh Super Diamono na xool bu baax balaa dem na dóor ku ba pare doog a dem gis nga. waaw lii mooy yoon. mais bis bu yooroo rek day juum gis nga ko. sa waay da koy ngoobu fëgg ko épercule. Cheikh Super Diamono bëre bee ko arrangé. moo tax teel na see dem. teel naa jàpp. waaw mais daa yooru nag. mais jàppam du assuré. dafa yooru jàpp du wëragul. xoolal sa waay fu mu ko doon épercule lay wër. waaw mais Boy Seye na xool ki muy bëreel. na xool ki muy bëreel ndaanaan la bërekat la. ndeysaan bërekat xeex rek nga ko mën a sonalee. mais mënoo koo xeex corps à corps. ndeysaan waaw gis nga ko. gis nga ko fa la koy téye di tojat. néewul doole moom Boy Seye. néewul doole daa si làmb. dëgg la moo tax làmb boo si gëjee day wone boppam. ndeysaan gis nga ko. ñoom ñaar jàppante nañu gis nga ko Cheikh Super Diamono loxo bii la bëgg mu jàpp. rocceeku waat gis nga ko. ndeysaan gis nga ko xeex waaw gis nga ko gis nga ko fa la jëm. ndeysaan bukki timis boo ko dàqee day ñëwaat. day ñëwaat mais li gis nga ko mbër bu pareewul wetu saaku lay bëree. bilaay mbër bu pareegul. ci làng ga lay wetu saaku lay bëree. ndeysaan boo ko jàppee jàpp bu atu. day pousse ba si wetu saaku yi mu taxaw gis nga ko. mi ngi koy indiwaat parce que moom li mu bëgg. sa lay delluwaat. bu jëlee tànk bi day daw ak moom. day demaat benn tànk du yëy mbool. maa la wax bukki timis la boo ko dàqee day ñëwaat fa mu jaaroon fa lay jaaraat. gis nga ko. bëtt na ko gis nga ko. ndeysaan waaw waaw dafa mel ni mbapat la bëgg. bëri bee ko arrangé. bëre bee ko arrangé. Cheikh Super Diamono waaw lee baax si béykee. Boy Seye 2 dooroon épercule Boy Seye. Boy Seye 2 mu ngi Boy Seye boo doonee épercule di nga jàpp. ndeysaan dooroon si faar yi. waaw waaw Boy Seye 2 yooyu Cheikh bëgg Super naa ko Diamono la waaw. waaw waaw mi ngi door ci lamb amul néegal. fii ku signé contrat dugg fi rek amul yërëm. del tojat ba mu nooy nga daane. góor du yërëm góor. góor du yërëm góor boo ko jeekoo yëy. bilaay ndeysaan wax loolu doole yemul. doole yemul. doole yemul. mais nag Cheikh Super Diamono fi nga dugg. man nga fee sonne de. mën na fee sonn waaw ndax kii day rocc ci loxoom di dóor taxawul. day rocc ci loxoom di dóor te waaw fayu. mën naa génn dem ardo. da koo kor. moo tax demi flexionné baax si mbër Boy gis Seye nga ko. da koo kor wàccaat na. waaw fa la jëm. ndeysaan ci tànk bi fa la la soxla. jëm. fa la jëm. tànk bi la soxla. waaw. mais nga Cheikh Super Diamono bu doonoon épercule léegi mu jébbalu. mais est-ce que bu ko bàyyi woon dóor ko ba muy fayu mu jël tànk bi est-ce que loxo bii di lang si kaw amu fa njariñ loxo bee muy jàppee gemb. amul njariñ bala mu koo jàpp mu génne ko dóor épercule moo ëpp sens. ndeysaan waaw mais gis nga rocc na loxo ba gis nga loxo bee mu wér fee. da nga koy dóor épercule mu dee na da ngay xeex yow donc nga def li ngay bëgg. ndeysaan mais boo ko téléphoné day bañ. maa la wax lii waaw te Boy Seye xas na koo xam. daanaan la gis nga xar na ko da koy xar fa la jëm. bu nekkoon ci biir géew bi jeex na bu yàgg. bu ci àggee nga gis jël bu rëy. waaw bëre lay def Cheikh Super Diamono tëlewul bëre day dem ci mbapat yi. xale bu mën bëre la. dëgg la waaw. waaye fii mën na koo sonal de. waaw mën na koo fàq sax mu wëy. lii ko Boy Seye di dóor. waaw ndax saay-saay la gis nga. mën na koo sonal. loxo bi bëggul mu jàpp parce que moom lay liggéeyee. moom lay dóoree. su ma doon Boy Seye loxo bi laay reyee. waaw benn bañ du yey mbool. bilaay si avant bara bi nga naan nit téye. téye ba mu dootul bëre dootul paas. ndax mbëru benn loxo ak zooru benn loxo ñoo yem. da ngay boo fàttee angle bi dootul dem. li xale yi naan fatal ma foofu. waaw fatal ma waay waxal ci kaw. bilaay ndeysaan ña ngay bëre génn nañu saako ya. doole yemul saako ya. li ma la waxoon. ndeysaan Boy Seye génn na. génn na dañuy ñëwaat. waaw. ñoom ñaar Cheikh Super Diamono ak Boy Seye 2 ñu ngi leewaatoo Boy Seye cokkaas na Cheikh Super Diamono dóor na Boy Seye 2 Cheikh Super Diamono dóoraat na ndeysaan ñoom ñaar Cheikh Super Diamono ak Boy Seye 2 ñu ngi leewaatoo Cheikh méb na Cheikh Super Diamono mébaat na dafa bëgg a song ndeysaan Cheikh Super Diamono ak Boy Seye 2 ñu ngi ci wetu saaku yi Cheikh Super Diamono sa dóor yi bu dalee musiba am ndeysaan Cheikh Super Diamono ak Boy Seye 2 Cheikh Super Diamono li muy def daf koy def pour bëgg a song day génnaat bañ na génn bi ndax bu génnee day jël avertissement Cheikh Super Diamono ak Boy Seye 2 Boy Seye 2 sa taxawaay bi Cheikh Super Diamono dóor na Cheikh Super Diamono dóor na ndeysaan Boy Seye 2 ak Cheikh Super Diamono dóoraat na
ndeysaan Cheikh dóoraat na Boy Seye 2 ndeysaan Cheikh Super Diamono liggéey dóor ci air bi lay dal jaxabal na ko la ilaha illallah lan moo xew lii lan la ndeysaan arbitre bi woowaat na leen avertissement la ko jox jël amul arbitre soufflé waat na tey ñi ngi ci làng gi ñi ngi xeex Boy Seye 2 Cheikh Super Diamono jàppante nañu xeex nañu ba ca biti Cheikh génnaan na day jëlaat avertissement